voilà pour ñëpp ñi ko doon laajte pour monétisation bi boo nekkee Sénégal utiliser application bi di VPN maanaam TikTok di la fay boo nekkee Sénégal nii lañ koy defee mais balaa ñu dem abonnel nga aimé vidéo bi nga mettre ko en favori comme ça vidéo bi du la réer nga partager ko bu baax a baax et let's go. Premièrement mooy da ngay génne puce bi nekk sa téléphone nga connecté wu directement ci wifi nga daal dugg Play Store télécharger application VPN bi ubbi VPN bi comme ça nga xool fi ñu def serveur optimal foofu noonu ngay dugg daal di sélectionner dëkk boo xamante ni dafa monétisable par exemple France nga daal di sélectionner France ubbi VPN bi comme ça génn dugg TikTok boo duggee TikTok gis nga sa tur bi nekk ci kaw foofu noonu ngay appuyer daal def ajouter un compte boo ajouter compte def inscription bi voilà inscription bi nii lay demee da ngay xool fi ñu def email foofu noonu ngay dugg daal di dugal benn email boo xamante ni rattaché wuñ ko ci benn compte maanaam ubbi woo ci benn compte c'est la première fois nga koy utiliser nga daal di dugal email bi daal di def suivant tu vois boo defee suivant daal di saisir benn mot de passe dugal benn mot de passe daal di defaat beneen suivant nga xool fii nii dugal sa date de naissance vraie date de naissance nag nga daal di def suivant nga xool fii nii dugal benn prénom ni nga bëgg a tudd TikTok gis nga compte baa ngi nii créé nga compte bi boo ñëwee ci compte bi boo appuyé ci 3 barres yi nekk ci kaw daal di dugg ci utile pour les créateurs da ngay gis version bêta du programme pour la création te loolu moom moo lay permettre TikTok fay la te normalement compte yi ñi créé Afrique amu ko léegi boo amee 10 000 abonnés am 100 000 vues ci vidéo yi nga da ngay mën a monétiser sa compte TikTok voilà bul fàtte abonné wu merci à bientôt.